asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi tey nag dinañ la jox sangat bu ama am doole sangat boo xam ne yombul nga gis sax nit ku koy joxe li njëkk nii ngeen gis nga xam ne day dox ci alal ubbeeku am da ngay ut tàggu sagal lii ngeen gis ni tàggu sagal la picc boobu ñuy wax tàggu sagal moom ngay ut yombul nag waaye boo ko utee nga ut sa ndox nga jël tàggu sagal gi def ci biir nga jël li ñuy wax waasin tuur nink nank yàgg na leen ko jox li nga xam ne moom kese rek day dox ci wàllu tawféex ci wàllu ubbeeku ci wàllu am ci wàllu xaalis ni nga ko gisee noonu nga ut waasin tuur nink nank nga def ci biir li ci topp mooy nga ut lu ñuy wax sungufu xaalis ak sungufu or bu baax ngay ut sungufu xaalis ak sungufu or dana la expliquer lépp moo nekk noonu mooy mbus gu ndaw goo ngeen gis noonu dama boolee ñaari sunguf yi sungufu xaalis ak sungufu or ñoom ñaar lañ boole bu ko defee ñoom tam da nga koy jël def ci biir comme noonu nga wut ñaari parfum yoo xam ne amul alcool parfum yi amul alcool nag bëri na waaw yow yaay xool ñaar yoo xam ne bokkuñ te amuñ alcool nga jël ko def ko ci saafara bi dégg nga comme ñaari parfum yi ngeen gis noonu may def ci biir lii sama sangatu bopp la man maa koy jëfandikoo te nee naa leen nit ki lépp lu muy jëfandikoo di ci gis tawféex di ci gis yokkute day ñëw séddoo ko ak doomi aadama yi moo tax ma koy séddoo ak yéen waaye lii nekk na xam-xam yoo xam ne sax du yomb sax ko gis ku koy joxe waaye nag jox naa leen ko bi iznillah ngeen jël ko di ko sangu bu la neexee sangu leen ko ay bis ba mu jeex bu jeexee amul nombre de jours sangoo leen ko saa bu jeexee ngeen xojaat sanguwaat lii tànk yaa ngi koy soxoo ci àddina incha allah kenn du la yërëm lépp loo yëngatu ak liggéey bu mënti doon yàlla dana la ci defal tawféex yàlla dana la ci ubbi dana la ci may alal joo xam ne si ni nii da nga dem sax ba yaakaar ne waaye nag mbiru yàlla suñu borom la ndaxte àddina bi xam-xam dafee ne te lu bari nag dafa nëbbu rek waaye bu képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo si jamono ju métti juñ toll nga xam ne feebar yi lu ci gën a bëri am moo koy faj soxla yi am moo koy faj kër yi xaalis moo koy tabax oto yi xaalis moo koy jënd soxla yi xaalis a koy faj kon mbir maa ngi nii jox naa leen ko jëfandiloo ko ngeen fonk ko di ko def bu jeexee bu la neexee ngeen defaat ko wallahi alazim incha allahu rabbi balaa ngeen koy def nag ut leen ay taxsin ay tojtal ngeen sangoo loo xam ne lépp lu ne seen yaram ay cat ak ay lamañ yu mën a dañ mais lii kenn du ko jëfandikoo di ñàkk wala ngay sonn wala ngay war di taxawal wala ngay war di ñaan mukk si àddina kon def leen ko képp koo xam ne nag mënoo koo def wala jafe na la buñ déggantee si kàttanu yàlla bu fekkee ne lépp ñu ngi ko yor fii dana xool nu ñuy defee ba nga mën koy jot mën ko jëfandikoo kon mbir mu am solo la te àddina bi wax dëgg yàlla ko amut duñ la boole si dara am nag am na solo yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp te suñu amee ñu dimbale suñu mbokk suñu amee ñu dimbale suñu famille dimbale suñu am di jàmm dimbale ñi nga xam ne tane nañ leen kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.